سفر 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 صلاة التي في كل سفر وفي سفر عماني على ما إن مع لبس وسفر صلاة التي في كل سفر وفي سفر عماني على ما إن مع لبس وسفر فلاي بكوني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajma'in bokki kon ñew ak yeen ci seen yobulu safar jangale mu juromel seri bi nak wax ji da mel len amna kum ci tontu ko xamne lajjon nako mu koy tontu motam mu def ci jelben gi jawabun li ak tontu la ne ko bo beugé jang alquran boy beugé jang alquran da nga ci yéné génn ci lépp lo xamné yalla tanal lako té tab ci lépp lula yalla tanal né nako boy beugé jang alquran da nga ci fas lolu yéné ci lolu boy beugé jang khasida nak ci samay khasida na nga ci fas lu la neex lo beug rek na nga ko ci yene da nga ko am insha Allah ne ko nak waye bu fekke qasida goge ngay jang tam bok ci may qasida da bok ci qasida yi nga xamne mang ko waxone gannaaw buma genné jollof wala sax jekk may genné jollof la waye ci at momé rek la gennut at momé wa in kana mimma qultu ba'da khuruji min jollof aw qultu fi tilka sana qabil al khuruj nek waye khassida yi nga xamne nak jitu na at mom jitu sama genn jollof mom bul ci yene dara muneko boy tambali werd da nga ci yene yalla jariñ la ca ci aduna ak ci alakhirah jariñ lu ant ak ben lor defal la ci it ak jégué yalla ak jégué yonente bi sallallahu alaihi wasallam jégué go xamne dara jariñ te dula lor kon dane ko boy tambali werdi na nga ci yene yalla jariñ la ci aduna ak ci alakhirah jariñ lu ant ak lor defal nit nga jégué ko ci werdu nga mu defal la ci ak jégué ko ak jégué yonent bi jégué go xamne da lay jariñ rek waya dula lor ne ko rawati bi nak moy nafile yi nga xamne daño top julli melni yi ngay jital ndek nga jul tisbar nafile yi rawati bi da nga ci yene dundal sunna yonent bi sallallahu alaihi wasallam boko julli nak lula sop man nga ko jang ci sari gatti lula ci neex rek ga jang kon lool la ko leral tambale ko ne ko bo beugé boy beug jang alquran da nga ci yene genn ci lepp lo xamne yalla tanal lako duggal la ci lepp lo xamne yalla dako tan dalako tanal manam nga tab ci lila yalla tanal da ko samay xassid nak bo ci bëgg jang rek da nga ci yéne lu la neex lo bëgg da nga ko am insha Allah ne ko nak moy su fekke xassid ago ge ngay jang da bok ci yi nga xamne da ko waxon gana buma genné bayiko jollof wala sa ñëk may genn la waye ci at moma la gennut at ma ne ko xassid ye ko jitu nak mom bul ci yéne dara da ko boy tambul werd na nga ci yéne yalla jariñ la ci aduna ak ci alakhirah jariñ lu ant ak ben lor da nga yéne wala ci jege yalla jege yonente bi jege go xamne dalay jani rek waya dula lor ko rawati bi nak nafile yi top julli juro yene ci julli bokoy def nga ci yene dundal sunna yonente bi sallallahu alaihi wasallam dula sop nak ci sari gatti nga jang ko ci safar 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 salatu lati fi kulli sarin wa fi safar amani ala ma in ma'al safar salatu